yaa ngi am jàmm bu baax a baax. waaw ma ne tey seen dañoo am benn émission bi ñoo jotaay làmb. tey jotaay làmb na dañ ciy waxtaanee tamit li nga xam tamit moo nekk si biir làmb. bi ci njëkkee nag tey xamal ne tey ñu ngi jëm ci benn bis boo xam ne tamit bis bu mag la ci wàllum làmb. te bis boobu noonu tamit ñaa ñi ngay bëgg mi ngi doon combat Boy Niang ak Balla Gaye. voilà léegi nag dañ see bëggoon a waxtaan ak yow lan nga xam ci combat boobu noonu. combat boobu combat la parce que doomu Pikine la ak doomu Guédiawaye te man moom wax fa dëgg yàlla waaw doomu Pikine la Boy Niang laay supporté waaw Boy Niang moo gën a féeri xale nag Balla Gaye daal lu ñu koy mën a wax moom mooy mu dem entraîné kay xale la waaw mooy loolu te daan na raxam. mais yéen tey boo leen ko doon préparé nan ngeen koy préparé ndax ku toll ne tamit Balla Gaye 2 tamit booy bëreeg moom tamit booy dem da ngay war a am ay motuwaay yoo xam ne tey boo àggee ba ci bis ba day fekk nga pare ci lépp ci wàllum entraînement wàllum physique ak wàllum lépp. waaw leen rek laa wax Boy Niang mooy mu préparé wu wàllum musique ndax xam naa physiquement lay pare mais musique lay pare ndax Balla Gaye moom musique moo ko moom musique moo ko ëpp si làmb ci loolu rek lay daanee mbër yi loolu rek. mais musique est-ce que mbër war na see basé wu carrément pour man entraînement moo gën a wóor ak contact bu doy. non entraînement Boy Niang am na ko da ngay xoolee xam ni kii pare na yaram bi lépp a dagg lépp mais Balla Gaye da ngay xool yaram bi xam ni ban dagg-dagg nga fay gis. mais forme ak état buñ leen di jaawale chaque jour. nit ki forme mun na bon te fekk état baa ngi fa. état baa ngi fa. waaw loolu dëgg la. mais Boy Niang état pare forme pare. mais tey bu abi ciblé Balla Gaye dox si kaw Boy Niang tey lan nga gis. Boy Niang day bëre moom daan ko bëre moom mun na ko. mais Balla tamit kenn du ko naataable si góor ndax li mu fi def bëri. waaw li fi def réy na dëgg la. li fi def réy na waaw. voilà mais Boy Niang tamit kenn moom de maa la ko wax. voilà bëre la daane raxam bëre ba daan ko raxam di ëppal la mu jàpp ko daan. mais tamit mais li ci Sa Thiès tamit nekkul ci si mi ngi ci. li ci Balla Gaye est-ce que mi ngi ci Sa Thiès. Sa Thiès si jëm boppam. moo gën a pare physiquement que Balla Gaye. waaw maa la wax loolu. voilà kon ñu ngi lay jaajëfal. waaye Sa Thiès mu dox rek daw jàppanteeg rek ñu bëre ñoom ñaar rek nee ma la de que le meilleur ga waaye Sa Thiès fu mu jàppee rek ñu bëre rek teg ko ci yoon moom wax dëgg sa yàlla Sa Thiès day daan rek. mais nga foog ne est-ce que rek gën a combattre ak rek li mu def si ligue traditionnelle at yi ñu romb est-ce que Sa Thiès def na loolu tamit ci ligue traditionnelle loolu tamit mën na see jàngal. loolu maxal mel leen benn affaire xam nga ñun dañuy suivre ligue traditionnelle fii bu gis na bëri mbër yi nga xamante ne dañuy nekk ligue traditionnelle ñu ñëw ci arène bi ñu daal leen loolu pour man amul différence gi nga Sa Thiès mbapat na seen école d'élite dañ fay compétir maanaam dañ fay bëre dañuy entraîner Reug Reug depuis kañ boo leen fàttaliku Reug Reug xam ngeen kan boo ko génnee ci lutte traditionnelle bi ma xamal leen ko ma fàttali leen ko. kan la général bu Malika bii moo ko génnee ci lutte traditionnelle moo ko jàpp Iba Mar te jour boobu ñun ñëpp ñu ngi taxaw ku seetaan booba lamb jooj ñun ñu ngi foon Reug Reug ak général bu Malika da ko bëraloo ba Reug Reug xoox mu jàpp ko daan ko yaa ngi comprendre démb maa ngi dégg benn pronostic ñu xam lamb di ko wax démb ne saa kii Reug Reug bëggul chaque jour kuy bëre ci kawam Reug Reug loolu rek lay bañ kuy bëre ci kaw waaye boo dégloo di ko bàyyi ko mu bëre ci kaw da lay daan te Sa Thiès ma xamal la benn affaire Sa Thiès du xaar Reug Reug muy bëre ci kawam te ma xamal leen benn affaire gis nga bëreeg luur ak lese moo gën a yomb ko bëreeg lese comme yow Reug Reug gis nga luur yu mu doon jàpp di leen daan bokkul ak Sa Thiès Sa Thiès dafa yor doole boo xam ne dafa ko entraîné tëddul di nelaw te Maodo ak Gris 2 bokkuñu il faut ngeen xam loolu. mais Sa Thiès ni mu daan manœuvrer adversaire yi. waaw ak Reug Reug tey fi mu toll ci wàllum làmb est-ce que Sa Thiès arbitre mën na siffler rek mu manœuvrer noonu tey. non Sa Thiès ay mbokkam sax duñ ko suivre duñ ko wax loolu Sa Thiès ku xam làmb dëgg-dëgg di ko suivre xam na ni Sa Thiès ay mbagam duñ ko wax Sa Thiès dina ñëw ci làmb ja li ma la wax nag dama bëgg nga jàpp ko bu baax ba si jour làmb ja Sa Thiès buñ koy conseillé li lañ koy conseillé joxal Reug Reug cër nga dox ci kawam daw jàpp ko te fii laa lañ ko waxee Sa Thiès bu jàppee Reug Reug bëre boobu muy bëre bés bu ko tegee Reug Reug lu leer laax lamb ju gaaw ngay gis te ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre xam nga lu tax ñaari attaquant lañ ñoom ñaar dañuy fekk te dañuy daje jàppante te bés bu ñu jàppantee man maa la ko wax di nga gis lamb xoolal di nga gis daan bu rëy laa la wax man maa la wax loolu. mais gis nga Sa Thiès li mu bëree Gris 2 ak poids ba Gris 2 yor. non bokkul luur ak lese ñëpp xam nañ ni bokkul ndax luur mun nga ponkal te doole ja du fa nekk waaye nit ki mun nga tuuti am doole lu ma lay wax ni boo leen ko seetloo xoolal Sa Thiès bëri ñu muy daan wala Reug Reug ñu muy daan ak ñu koy daan chaque jour du doon benn dama li traditionnel Reug Reug bu jàppee luur yi da leen di fooye waaye bu ñëwee lese yi comme moromam ñooñ dañ koy sonal te ñooñ dañuy am doole ak luur bi bokkul moo tax man leen ça fait de Reug Reug Sa Thiès non bokkul quoi. xel mu sell TV man maa ngi leen di dégg maa ngi leen di suivre te di leen ñaanal lii nii yàlla jëm kanam te day gën a saawoon baawoon 100% Malika bi xama rek fan si club général bu Malika bi ñun ñu ngi leen ci woo gaay yëpp ñu jàpp ci incha allah te day baax.
waaw na naawoo général bu Malika nag moom 100% ñun waa Malika ñun moom la ñuy bëggee mooy suñu champion mooy suñu roi des arènes. waaw rëg-rëg Sa Thiès loolu lamb la lamb daax ko mais nag gars yi boobu ba tey ñu ngi wax naan rëg-rëg te xamuñu ne maanaam li Sa Thiès def ci lamb ji ci arène bi rëg-rëg xaajaat bi sax defu ko xam nga li ma la wax te rëg-rëg tam booy xool bërëm dafa yeex te Sa Thiès ku yeex bëre doo ko daan waaw Sa Thiès moo gën a gaaw ay bëre moo ëpp doole moo daax xeex vraiment wax dëgg. mais est-ce que gis nga rëg tamit li mu def ci ligue traditionnelle at yi ñu romb est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel tamit na rëg tamit champion la boo xam ne tamit amagul defet ci làmb est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. waaw bàyyi nañ ci xel moom lutte simple bi def na ci ay jéego mais nag lutte simple dañ ni simple ni dóor dafa am différence quoi te boo xool tam Sa Thiès maanaam daanaan yi mu daan ci làmb rëg-rëg xaajaat bi sax daanagu leen waaw te Sa Thiès dafa daan ñoo xam ne dañoo dégg daale te rëg-rëg ba mu duggee ci bëre dóor bi ba léegi maanaam daanagu ci mbër boo xam ne tam aussi champion la quoi. mais benn côté nag ñoom ñaar am na fu ñu xaw a bokkee ay adversaire ndax boo xoolee si Jordan da ngaa yow Sa Thiès dafa daan Jordan rëg-rëg tamit daan Jordan voilà kon poids lourd est-ce que dina jaaxal tamit rëg ci côté boobu. non da nga ni Jordan tey Sa Thiès boo jëlee ñim daan ak rëg-rëg ñim daan bokkul benn adversaire rek lañ bokk muy Jordan waaw benn adversaire boobu noonu rek lañ bokk mais nag dafa am différence quoi vraiment li ñuy tëkkale moom bokkul favori bi daal man pour man Sa Thiès la. fan nga teg ne say favori bi Sa Thiès foo ko teg. waaw ndax tey boo xool Sa Thiès moo dàq bëre moo gën a gaaw bëre te Sa Thiès moo ëpp doole. mais est-ce que Sa Thiès moo ëpp doole rëg-rëg ak rëg-rëg état bi mu indi combat moo guy gi bii passé lu mu ci doole waat nga foog ne bu ñëwee moog Sa Thiès est-ce que duñ neexoo. waaw indi na état mais nag gars dañuy jaawale volume ak état bokkul Sa Thiès booy xool moom état bi muy indi maanaam du doon volume doole lay indi te day entraîné ba woow kongu ñëw taxaw. mais est-ce que gisoo ne tey Moussa Ndoye fa mu daw àgg Sa Thiès tey bu fa rëg-rëg àggee tey lan mooy xew. non rëg-rëg mënu faa àgg ndax rëg-rëg bëreem dafa yeex te Sa Thiès ku yeex bëre doo ko daan ci àdduna mënul nekk waaw. foofu nga ko teg. waaw noonu la demee te noonu lay demee sax.